auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. kon mbokk yi dellusiwaat na nag tey fas yéene dalalaat koo xam ni du gan ci ñi nga xam ne daanañ ko déglu ndax moom doon koo xam ne sax daana bëgg di dem cib rajo ñu koy wax suñu baay suñu sëriñ suñu kilifa Baye Cheikh Tidiane Diop ma dëkk ci route de Boune mbeddu Fass. kon Baye Cheikh looy sof ci loolu rek su ko defee nag ñu door a dugg ci laaj ak tontu ndax tey nag émission bi fanweeri minute la. waaw asalaamaaleykum ginnaaw bi ma la sant gërëm na di nuyu. jërëjëf Baye Cheikh Baye Cheikh Tidiane nga fàttali ñuy déglu rek ngir ñu mën a xam Baye Cheikh Tidiane Diop Serigne Cheikh Tidiane Diop mooy kan. waaw man nag benn ndongo laa rek bu bokkatu fii di yëngu ci mbirum ñaan ci koo xam ni da nga am ay jafe-jafe wala ak nu mu mën a demee rek ci loolu daal mooy sunu yëngutu ci la ñuy daw guddi ak bëccëg. waaw loolu daal. muy mbirum ñaan rawatina mbirum faj. waaw mbirum faj moom yàlla may nañu ci ay côté yu bari. moo xam ci wàllu rab la moo xam ci wàllu leneen la ak yu bëree bëri daal am nañ ci yuñ ci yàlla may ñu di ko jëfandikoo. waaw dem na ba kilifa yi yor wàllu wér-gu-yaram bi sax dañ laa bàyyi xel ba reconnaître. waaw am naa sama carte autorisation nag kooku ministère de la santé moo ma ko jox ndax am na ñu bari ñu ngi faj te mënuñoo wane benn preuve boo xam ni wane nañ ko xanaa jamono kii rek. ñu dugg ci wàll ci làmb ji di yëngutu waaye nag noonu wax dëgg yàlla dugguñ ci leen loo xam ne la ñu yor ku ñu ni këyit ñu ne mi ngi ni mu leer nañ ci wàllu état bu dee ci wàllu xam-xam itam am nañ ci ay diplôme yu leer nañ ci wàllu xam-xam. mbokk yi mi ngi noonu kon gannaaw bi suñu kilifa yu ubbilee Baye Cheikh Tidiane dégg ngeen ko moom ni mu nuyoo wax mooy kan fàttali ko mbokk yi nga xam ne xamuñu ko woon ak ñi ko xamoon su ko defee nag Baye Cheikh tey damay njëkkanteeg waxtu wi baatub seexru arab la. waaw te mooy njabar. muy lu garaaw olof di ko wax liggéey. nit di liggéey nit. jinne di liggéey nit. Baye Cheikh lan mooy liggéey ak liggéey yu bon yi danger yi ci nekk lan la te jamono juñ toll gis nañ mu bari lool. waaw liggéey yi nag li ko sabab léegi mooy nit ñi xëccoo bu bari moo ko sabab da nga nekk ci kër am fa ay problème ci sa famille yëkkati ko ca ëpp leen wërsëg wala nga tànne leen ci dara ñu liggéey la te doo ko yëg liggéey ba. da nga nekk di commerce sa liggéey dox xamoon nu mu demee am ñoo xam ne ñu ngi lay dox ci sa xeex la liggéey la yàq sa liggéey. am na ñoo xam ne mën nga xëcc ak ñoom ci wàllu jigéen wala ci wàllu suuf wala ci wàllu leneen ñu liggéey la yàq la ca nga doxee ca complètement am ñoo xam ñu ngi ci àll bi taxawal mënatuñu dugg Sénégal génne ni mu yàgg boo demee Mali wala nga dem Côte d'Ivoire wala nga dem Afrique Sud wala nga dem foo dem ay Sénégalais nga fa nekk baatam Sénégal sax mënatuñ ko tudd te liggéey leen ko yóbbee am ñoo xam ñu ngi fi nekk fii ci dëkk bi itam tekkeetuñu fi dara ndax liggéey nañ leen yàq tëj ñu seen bunti wër sax mënuñu am dara yooyu it yàlla may nañ ci ñoo xam ne da koy dindi ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu yàgg def léegi kooku moom jooni la liggéey boo xëy dañ laa génne koo xëy sax dañ koo génne nga bëgg ay mbokkam bëgg mu dikkaa ci dëkk bi wala ñu liggéey la liggéey boo xëy dañoo tëj sa bunti wërsëg wala ñu liggéey la yàq sa commerce wala ngay jigéen ñu liggéey la tëj la mënoo am dara loo am mu yàq ko loo yaakaar mu tas yooyu moom lu mu yàgg ci yow def léegi mu deñ léegi ci kàttan suñu borom amul sax demal ma ñëw Baye Cheikh nga ni def léegi mu sotti léegi waaw du lu ñuy làmbatu waaw nekk loo xam ne dañ koy làmbatu. bu fekkee ku ñu liggéey dàq ko dëddale ko place bi mu créer fa problème ba xuloo patron bi ñu dàq. da nga am ñoo xam ne dañu leen liggéey génn leen ci place bi place mënuñu fa teg tànk boo ñëwoon mu jub sa place sax wañu ko waa delluwaat sa kër am na ñoo xam ne noonu la ñu koy def loolu boo ko xasee def moom it jeex na bu ñu ko dindee amul benn werante boo xëy di demaat sa place bu dee fu ñu la génnee woon moo xam marché la wala boutique la wala magasin la wala ci bureau la wala lu mu mën a doon dëddale la ak loola boo koy def sa xel ni muret nga mën a dellu ca say mbir lijjanti say business waaw ay ca mbokk yi kon yéen ñi nga xam ni liggéey da leen a dal ci mandarga yooyu nga xam ne Baye Cheikh Tidiane leeral na ko ci liggéey ni muy def nit ak ñi nga xam ne ñi ngi dund lu mel noonu mbaa seenu njaboot di ko dund wala sa am di jàmm boo xam ne bëggal nga ko lu baax gaawal jokkale ko Baye Cheikh Tidiane dégg ngeen ko mu dimbali ko ci loolu ci kàttanu suñu borom numéro téléphone am 77 la 587 60 94 77 587 60 94 wala 76 327 67 17 76 327 67 17 dëkkuwaayam nag mi ngi nekk route de Boune mbeddu Fass boo ñëwee ba foofu rek waaye jël numéro téléphone yi da koo gën a wër Baye Cheikh ñi nga xam ne dañ leen a liggéey mu yàgg ci ñoom dindi ko jafe loolu wër nañ ba dajal ba kuy woote ni damay faj wala damay ñaan wala am naa xam-xam sax duñ la gaaw a gëm wala duñ la gëm tey jii ñooñu loolu leen di wax ci lu
loo xam ne dana dugg seen bopp. loolu li ma ci tontu rek lu gàtt lii gën a gàtt am na ñoo xam ne fii bu ñu dikkee dañ laan dem naa ba jeexal naa dinañ la tudd ñaar fukki sëriñ juróom am na ñoo xam ne dem naa ba Kolda dem naa ba Casamance lu nekk leen lay wax liggéey bi ñu ma ko liggéey léegi sama weexle naa ba jeexal naa tàkk amatuma dara may la man lijjantiwuma la nga joxe lijjantiwuma fa nga dem li ma lay jox laa xam ak li ma lay def loo nga def ko boo koy sangoo booy demoon ci junniy sëriñ te liggéey bi dañu li boo ñëwee tey bu ma la ko sangoo ci guddi gi boo tëddee yow sa bopp yaay yëg ni liggéey bi génn sa biir yaram boo xëyee da nga weef tooy loolu moom lu wér la amul demal ma ñëw bis bi nga ko sangoo ci guddi gi boo tëddee ci guddi gi ni muy génne sa yaram da nga koy gis ba mu set wecc ak sëriñ boo ma see dem nag loola moom lijjantiwu ma ko la nga ci ñàkk lijjantiwu ma ko li ma xam daal laa xam ne moom bu ma la ko joxee tey liggéey bi ak lu mu yàgg-yàgg ak loo mën a dem ci sëriñ lu mu bari li ma la jox sangoo ko ci guddi gi rek nga tëdd ba balaa asamaan set yow li liggéey bi li génne ci yow da nga ko yëg ci sa yaram waaw Baye Cheikh góor la moo xam jigéen la moo xam góor moo xam jigéen bu fekkente ni dafa nekk koo xam ni liggéeyagun ko wala yëgagul ni liggéey nañ ko mu bëgg am kaaraange gu mat sëkk koo xam ni ku ko laal di nga yëg ni yow laal nga koo xam ne am na wéeruwaay ndax ku amul wéeruwaay da ngay yomb ba max ku bëgg gàllaaju kaaraange ak koo xam ne ku la liggéey rek dara du yegg si foofu nag fi la mbir mi nekk sax toog ba ñu la liggéey sax dafa wóorul ndax jëkka door moo gën moo gën a wóor fayu am na yoo xam ne kaaraange yoo xam ne tey jii tey boo ko defoon sa yaram tey boo ko defoon sa yaram tey jii ñaara am képp ku la liggéey benn foom ku liggéey fa lay wàññi ko waa demaat ci moom beneen bi ku la liggéey boo ko defee man ku la liggéey dee lii boo ko defee képp ku la liggéey du la jàpp ba illaa yow mi diini kenn mënu laa liggéey du doom aadama du sëriñ kenn mënu laa wér ba jàpp la kenn mënu laa fas ba jàpp la kenn mënu laa sikkar ba jàpp la kenn mënu loolu dara boo xasee rek belende nga dara mënu so waaw Baye Cheikh xam nga li tax loolu ndax da ngay gis ñii di liggéey ci wàllu yoon ñii liggéey ci wàllu takk der yi ñii liggéey ci bureau yi nga xam ne ñooy recevoir yenn dossiers yi da ngay gis seeni tur fu nekk lañ ko yóbbu ci sëriñ pour jàpp leen ba soo ñëwee bu dee juge la nga ni juge bi nañ ko jàpp ba suñu duggee ñu mën ñoo libérer suñu waa ji bu dee police wala gendarmerie nga dégg ñu ni ku yore dossier bi la ñuy wax bu dee service la wala entreprise kan mooy jël maam ñiy liggéey tey nekk ci domaine yu mel noonu bëgg ñoom it ku leen tiyal kurus wala ku leen dugal xalwa wala ku leen defal kaaraange goo xam ni seeni tur fu ko waay yóbbu comme noonu nga ko waxee ñooñu rek ñoo ko war a wut nag ñi nga xam ne ñooy takk der yi ne ci nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi ak ñi nga xay ñoo nekk ci bureau yi di ay kilifa nga xay ñoom seen mënuñoo génn sax di dem fu bari ndax fu ñu génn ñu xàmmee leen ñooñu nag ñoo war a am kaaraange goo xam ne seen kenn du leen man moo xam police la moo xam gendarme la moo xam douane la moo xam lu mën a doon ndax ñooñu kat ñoom la nit ñi wër takk yóbbu seen tur dañ yóbbu seen tur takkal ma ko defal ma ko lee bu ma ko waxee bu mu ca teg baat sama dossier bi moom laa ko yor mu ndax moom rek moo ci man dara kenn mënu ci dara defal ma ci loo xam ne ni moom fa mu ko teg kenn du ko tudd kenn du ko la ñooñu ji sëf leen a sëf ñoom ñooñu ngay wax nii ku ci nekk balaa jóg fajar day fuddutu ba sonn ndax dañ leen a sëf ba ñu diis gan fu leen yóbbu seen tur yi am na ñoo xëy nag am na ñoo xëy nag kenn mënu leen dara nag ndax am na ñoo xam ne ay doomi daara lañu ñu ngi ci takk der ñu ngi ci wala bu ñu seeni kilifa jógaloon na leen ca teel wala ñoom ñu jógal seen bopp bu ñu ko defee kenn mënalu leen daara ci liggéey kenn mënu leen a jàpp ci liggéey du kenn du fas du fecc du jinne du rab du dara kenn mënu leen ci dara te ci ñoom ku ci ñëw nga defal ko loolu waaw ku ci ñëw ku nekk ak ku mën a doon ku ne mën naa la ci defal bu soobee yàlla ay ca mu ngi noonu mbokk yi yéen ñi bëgg a mucc ci liggéey dégg ngeen li ci Baye Cheikh Tidiane wax waaye yéen ñi nga xam ni liggéey gun leen waaye nag booboo gën muy gàllaaju kaaraange goo xam ni kenn du la mënal dara dégg ngeen li ci Baye Cheikh Tidiane wax numéro téléphone am ma fàttali leen ko 77 la 587 60 94 77 587 60 94 wala 76 327 67 17 dëkkuwaayam mi ngi nekk route de Boune mbeddu Fass boo taxawee route de Boune mbeddu Fass rek boo wootee dinañ la mën a jubbanti ba nga mën a jokkoo ak Baye Cheikh Tidiane Diop kon nag jël numéro téléphone yi dàggan Baye Cheikh Tidiane ku mucc ci gàllaaj ku am gàllaaj mucc ci liggéey léeg-léeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni al aynu wal lisaanu xaqun bët bu aay dafa am làmmiñ wa da aay daa am su ma ko mënee tekk ci wolof te mooy cat ku tàddee ci àdduna sa cat moo la topp daanaa dégg benn kilifa mu ne cat dina topp nit ba ci bàmmeel ñu ne ko mooy lan mu ne dee kenn du la ñaanal ne cat mënul passé loolu dégguma nga ni man dafa am benn kilifa gu ni cat dana topp nit ba ci bàmmeel ñu ne ko loolu lu mu doon mu ne mooy dee kenn du la ñaanal cat lay topp
cat mën na laa topp ba boo dee sax kenn du la ñaanal cat dana topp nit ba ci bàmmeel fii ngay nekk doo mën a am dara loo am mu yàqu cat la ko xañ nga dee faf kenn ñaanaldu la mooy topp la ba ci bàmmeel ñi fi tardé ñëpp nag fii ci adduna bi cat moo leen tàbbal moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la da nga xam koo xam ne ba mu nekkee xale am fukki at ak juróom-ñett lañ koy cat laa koy topp ba mu xëy dugg bàmmeelu tekk dara ci àdduna lu dama xam dañ maa liggéey te kenn liggéey ko cat a ko jàpp kon léeg-léeg Baye Cheikh mën naa jàpp ni nit dina ñëw ci yow nga xool ko ni ko liggéeyuñ la rab jàpp la cata la jàpp jox ko ay mbir yi cat kese mu dem te fekk na fu dem na fu ne ñu ne dañ maa liggéey nit day ñëw fii ni ma dañ maa liggéey yàq ma fu ma lu ma liggéey mu yàqu sëy bu ma dugg mu tas wala lu mu am mu yàqu dañ maa liggéey boo ko ne jàkk xool ko seet ko xam ne kii kenn liggéey ko ma ne la kenn liggéey la bul bàkkaar cat la topp buñ lee sangat cat fi nga ko sangoo la cat lay deñ boo bu gën a yël boo rek cat la set wecc ci yow waaw bu ko defee nga ñaari fa ñett nga ni mu ret ci ngay doon a xam ne yow mii kenn liggéey la woon cat la jàppoon parce que cat ndax am na loo xam ne nii ku ko laal dëkkee koo laal maam da nga sax ci di mucc ci cat ndax cat damay dégg mag ñu naan karaw la soo ko watee day jebbiwaat boo toogee naan garaawul man sangoo woon naa cat benn yoon nangam est-ce que laaj na ngay làbbali saa su ne wala dafa aju koo xam ne nii saa su ne moom fi sa tur yegg rek kem sa cat fa lay toll waaw kenn ku nekk ndax bu fekkee ne yow kenn nit nga kenn nit nga te yow kenn nit koo xam ne bu saa bu ñu xëyee lu mat junniy làmmiñ tudd sa tur kooku war nga sax mu ngi mel ni mbubb rek mbubb boo ko solee ñetti fan danga ko war a sumi ñu fóot ko nga solaat ko doo ko deful day gën a tilim te boo fekkee ne yow da ngaa xëy liggéey ba ñëw itam sangu woo jël mbubb sol ko mbub ma na nga tilime noonu ngay tilime la mbub ma moo tax cat moom boo ko dindee ci yow it fa mu toll dee ko sangu di ko deel sangu cat moom dee ko aar foo toll rek nit ñaa ngi tudd ñu ngi tudd sa lami doomu aadama ngi tudd sa tur foo toll del defar sa yaram yëre yow itam rek ci cat Baye Cheikh mu ngi noonu waaye damay jàllaat ci beneen tomb laata may dikkaat ci fàttali adresse bi ak numéro yi ñi ngi ànd ak Baye Cheikh Tidiane Diop waaye suñu kilifa Baye Samba Nguer Baye Mass Ndiaye ñi nga xam ni tey ku dégg Baye Cheikh Tidiane Diop xam nga Baye Samba Nguer xam nga Baye Cheikh Tidiane Baye Cheikh damay jàll ci li nga xam ni dafa aju ci jamono ji ñoo xam ne dañ leen a tooñ ëpp leen doole coow li jóg ëpp leen loxo am ñoo xam ni njuumtee leen dal njuumte bi mu leen dalee ñu jublu ci def loo xam ne nii tayuñu ko gannaaw loolu biñ ko defee coow li jóg kaw ku bëgg ku ko fayal wax kamaj bu wax yoo xëy danga ko bëgg a fay rek kooku nee naa la loolu jooni laa ko tudde su fekkee ne wax ji lu mu nga xam ne dañ laa tooñ indi la wax yu dul jeex wala moo xam ci wàllu tuumaal la duñ la teg wala lu mu mën a doon wala xaalis la wala ay lu mu mën a demee rek nga bëgg wax ji fay bu wax ji bu ko junni nit seqoon di ko wax itam buñ ko defee tey loolu moom tey guddi tey nga liggéey ko tey bu asma te bàmmeel bu ko ku jógal ci bàmmeel wax jooju dootuñu ko tudd ci kaw ak dossier bu àggee tribunal mën a doon moo xam tribunal kenn dootu ko génn kenn dootu ko tudd parce que nga gis fi léeg-léeg ñoo xam ne dañuy détourner ay milliards wala ay millions bëgg nee naa la déggoo li ma wax nee naa la dama ci dama ko bañ wax comme rajo lay waxe reesal ay millions yi laa ko tudde reesal ay millions boo détourné woon 100 millions tey ñëw fii tey jii nii tey wax ma ko nii tey ñu jublu ca loola tey ñetti fan laa la may ku ko tuddati dem yomal xiyam kenn dootu ko tuddati ba addi tukki waaw xam nga bu njëkk da nga daan gis ba coopérative daan xew da nga daan koo xëy day jënd gerte taal angaar ba sàcc xaay ba préfet ñëw booba ay kii moo amoon xaw booba ay chef de canton ñoo amoon ñu wax ja ñetti fan kenn dootu ko tuddati loolu mooy reesal ay millions de xaalis bu loo mën a détourné ak loo mën a luubal wala luubaloo ko nga xam ne dañ laa tooñ këpp la ko nga teg ko wax jooju ak nu ma demee buñ ko defee wax ja kenn dootu ko tuddati kamaj fay mu ngi noonu kamaj fay kon dégg ngeen li Baye Cheikh wax ci loolu damay njëkkante ndax fanweeri minute la te li ma bëgg a laaj tey jii mu laa biire ko mbokk yi koy déglu ndax njariñ kese la moo tax may njëkkante 77 mooy numéro téléphone am 587 60 94 77 587 60 94 wala 76 327 67 17 76 327 67 17 ay ci yéen ñiy déglu nag jël leen ko ndax émission bi taxu koo gudd lool route de Boune la dëkk mbeddu Faas
boo jëlee numéro yi rek day gën a gaaw Baye Cheikh bu fekkente ne koo xam ne moom lañ yoreel mu ciy daw waaye mënul wax lu jëm ci alal ji ndax waa ji xëy na njëkk na koo jóg wala njëkk koo jóg xamul mais daal moom xamul moo xam alali miraas la wala alal ju ñu bokk liggéey ñu war leen ko fay di leen dawloo mu bëgg a jot ci alalam te mënu cee jot kooku 3 fan laa ko may képp koo xëy danga dafa yor sa xaalis lànk nangu lu ko jox wala jaay la doole wala mu jaay la ab du jot maanaam gën laa gudd loxo daal ba tax mu tëddi sa alal mënoo ca dara bu ñu jàkkaarloo man ak yow 3 fan laa la may mooy xëy si suba teel bu dee kayit yoo ko doon toppee dana ko yëkkati jox la ko bu dee alal joo ko ameloon dana ko yëkkati jox la ko boole kooki jooy ak balu ak foofu laa ci yem. loolu ab tënk la. ci mu nga xëccoo suuf. xëccoo suuf moom it kasaalika naka nii rek bu dee dañoo jël sa kër wala sa terrain wala nangam sangam nga xëccoo ko nga xëccoo koog nit li nga ci def boo koy defee bu soobee yàlla yéen tamit moom ci boobu mooy ñëw ni la bàyyi naa. man waxatuma. Baye Cheikh man bii sama laaju bopp la bu dul xëccoo suuf waaye xëccoo place boo xam ne concours la concours la tey jii ñu bëri ñoo koy soxla. nga koy xëccoog say morom. ku nekk ak biteel ba muy laal ku nekk ak fa muy dugg yow it nga bëgg ni wax nga dëgg yàlla bëgg ngaa jot ci place bi. ndax sa njëriñ a nga fa. kooku victoire laa ci am Côte d'Ivoire am na benn hôpital bi gën a rëy ci Côte d'Ivoire biñ koy xëccoo ñi ko doon xëccoo pour nekk directeur bu mag bi 45 personnes la ñu woon kenn jël ma dugal ma këram di ma ci ñaanloo pour ba ñu demee moo jël première ba bu fekkee ni place buy xëccoo la rek te bëgg a nekk premier waxuma nga nekk deuxième de wala nga nekk troisième yow yaay nekk tête ba ak place bu maa doon nga di ko xëccoo nag ak ñu ngi koy xëccool buñ ko concurré yaay jël première ba soo jëlu première ba la nga ma joxoon dikkal ma yàlla la ko mu jeex waaw foofu laa ci yem. kon bu fekkente ne jour xale yi football la jour yi football tey bëgg place bëgg ku leen woo ci équipe yu mag yi. bëgg équipe tukki. wala mbëru làmb boo xam ne tey jii moom wax dëgg yàlla bëgg na ko taxaw ci côté boobu. ñooñu tamit. bu fekkee mbërum làmb muy bëgg la te bëggoo daanu bu soobee yàlla buñ la ajee dootoo aj laa la wax de xam nga mbër da nga koy aj. boo ajee kenn mënu laa daaneel. mbër yu bari takk ba mel ni lu ma xamul lu mu doon li ñuy takk am na ci yoo xam ne baax na mais am na ci yoo xam ne amul njëriñ dañ leen nax rek nga xam nga dëkk bi lu nekk nga fi nekk waaye mbër bu ñu la ajee bu njëkk mbëri séréer daawul daanu dañ koy aj mbër boo ko ajee dootu daanu bu fekkee ne équipe nationale yi la boo bëggee dem bitim réew surtout dañ koy sànni bitim réew moo bëgg ñu dem la ngay liggéey da nga koy liggéey def ko ci géej sànni ko réew ma nga bëgg doo def juróom benn weer te la damaan ba nga damaan foofa woowuñu la nga dem foofa 6 mois laa la may juróom benn weer ak équipe boo bëgg a dem nag ci réew ma nga bëgg boo xamee France nga bëgg a dem wala Allemagne wala Angleterre wala foo bëgg a dem rek yaa xam foo bëgg a dem rek yooyu ngay tànn. Baye Cheikh kon loolu dina ma yóbbu ci ñi bëgg a tukki. nga xam ne ñi ngi jaar fu ne ñu leen di nax di lekk seen xaay bëgg ku leen ñaanal nag seen i mbir yomb. waaw loolu xam nga ñëpp demuñu fenn rek xam nga lu ci bari waaye bu fekkee da nga bëgg a tukki rek tukki bu yomb te doo ci sonnante pëkk mën na laa jox visa lebal la paas jox la yëpp te doo ci sonnante yooyu yëpp da nga koy jógal defar ko am na yoo xam ne boo ko defee foo réew moo bëgg a dem yàlla dana ko yombal da nga am say kayit yu la fa yóbbu te doo jaar ci géej gi doo jaar ci jéeri ji di dox ak di dee ci àll bi say bokk di gën a tumuranke yooyu yëpp foofu laa koy tënk waaw ay ca mbokk yi mi ngi noonu yéen ñi bëgg a tukki yéen ñi nga xamante nii daanaka am ngeen alal joo xam ne nit tëdd na ci jaay leen doole wala alali miraas la joo xam ni ka mag wala kenn tëdd na ca lekk ko wala nga séq ak mbir moo xam ni mbooloo la am ci kenn koo xam ni nguufaan na ko jóg toog ca bëf ca te mënu leen cee jot ndax kenn du ci wax xëy na da leen a njëkk a jóg wala lu mu mën a doon dégg ngeen Baye Cheikh Tidiane Diop li mu ci wax. am na ci loolu ñim bugg ko sax wax ci rajo te it benn li ñemewul woon sax wax ci rajo waaye nag dañ ko koo dagaanaat ñaan ko ngir mu yaatal laa biire mbokk yi koy déglu. numéro téléphone am dama leen koy fàttali ndax moo ci ëpp solo pour émission bi su jeexee ngeen mën a jokkoo ak moom 77 la 587 60 94 77 587 60 94 wala 76 327 67 17 Baye Cheikh nag damay ñëw ci sama mbokki jigéen ñi ndax am na ci ñoo xam ne dama leen gis yërëm leen da ngay gis góor gu takk jigéen ab diir traité ko sonal ko wàcc ko ak jigéen joo xam ne mi ngi fi góor gu ko xool tuuti pour bëgg a takk jabar ni ko fi ñukk te mu mel ni mu war a mel amaana mën naa doon rab mën na doon liggéey wala lu mu mën a doon mais jigéen juy dund loolu wala sa jëkkër takkal la ay wujju ba pare mais dafa mel ni jubluwoo ko loolu bu fekkee ne loolu yàlla may nañu bu fekkee jigéen joo xam ne da nga am sa kër ne ca faax yow dong bëgg caa toog te benn jigéen du la fa fekk loolu yàlla bay na ci loo xam ne tey bu fekkente yow yaay aaw nekk ci kër gi ba illaa yow mu yëm fa sonna borom kër ga moom dootu wax di tëjal ku dul yow kese yow donc kenn du la fa fekk
su fekkee da nga faa nekk say wujj itam am na loo xam ne boo ko defee sa jëkkër yow lay fa teg ca kaw du leen doyee dal de waaye xol ba moom ak loxo ba ak poos ba moom yow yaa ko moom. jigéen ju bëgg sa jëkkër jubóog yow xol baag loxo baag poos ba nga ko doo ko bokk ak kenn xanaa nga naan ko compalal diw ak mësalal diw kooku moom dañ ci am diplôme. mais jigéen ñi nga xam ne tey jigéen yoo xam ne tam dafa toog mel ni ku lamb rek. waaw mënoo amu far mënoo am dara. am na ci cuuraay boo xam ne du ma sax tuddoo ndax comme rajo laa nekk. mais tuddal Baye Cheikh ndax jàngoro dañ koy weer. cuuraay bi jaga laa ko tuddee. boo ko suuroo benn jigéen du taxaw nga taxaw benn góor di wax ak moom ci àdduna. xanaa jigéen ju suuroo sa cuuraay boobu boo taxawoon nag fukki jigéen yu mel ni per. mel ni yow benn per taxaw bu junniy góor taxawoon di wut itam xanaa nga déplacé waaye feeg yaa nga fay nekk. kenn du tudd kenn yow rek. Baye Cheikh tegal loxo foofu. ayca soxna yi jël leen numéro bi mu ngi noonu 77 la 587 67 94 wala 76 327 67 17 ku bëgg a toog sa kër jubóog sa borom kër te kenn du dikk ci kër ga di leen lëjal moom poos ba moom xol ba moom loxo ba jokkool ak Baye Cheikh Tidiane Diop. man de nopp daloon na tey cuuraay boo xamante ni fukki jigéen junniy jigéen bu ñu taxawoon yow rek la ñuy xool. doy na waar. kon mu ngi noonu route de Boune nag mooy dëkkuwaayam mbeddu Fass waaye jël numéro yi daa gën a wóor Baye Cheikh nag jigéen joo xam ne tey jii mi ngi sëy ci kër. mais am doom da koo të. wala amoon na doom jékki-jékki taxawaay bu yàgg munul xam ci borom këram la munul xam ci moom la kuy dund lu mel noonu. nooy def ak ñoom. loolu moom bu fekkee ne jigéen xam nga jigéen dina nekk ci kër du am doom ñu jiiñ ko te fekk ci jëkkër ji la. jigéen dina nekk ci kër itam ñàkk am doom fekk ca moom la. su fekkee ne ci moom la rek am na loolu boo koy def jàll dina ko may doom bu fekkee ne moo jëkkër ji la nag te jëkkër ja nangu moo jëkkër ji ñoom la ñuy boole liñ defal leen defal. ci kàttan suñu borom ñoom dinañu am njaboot. tëju nag ñaar la am bu fekkee jigéen joo xam ne dafa tëju itam du gis póot. am na lu koy dindi su fekkee jigéen ñoo xam ne fu mu toll di gis póot itam am na lu koy dindi ca tàng ba lu koy daal di dindi ak lu mu yàgg-yàgg day dagg day deñ bu dee ku bëgg doom rek la ci kàttan suñu borom bu koy def bu dee moog jëkkër ji la bu ñu koy reere ñetti fan laa la wax bu ñu tëddee ëmb soosu ca ci kàttan suñu borom tabaraka wa taala. Baye Cheikh damay ñëw ci ndonga daar yi jàng wala ñiy def ay formation wala ñiy compo ba ci ñi examen di xëccoo yenn xeetu examen yi te fekk seen waajur fay na ci ñoom ay écoles yu seer jënd fourniture yu bari tey ñooñu nga gis léeg-léeg ñoo dañuy sonn cim njàng waaye bu ñu demee dañuy mel ni ku ñu gëlëmal. xam nga loolu maanaam mooy li nga xam ne dañuy dem dépassé bac da ngay gis boo xam ne bi muy xëy di dem li mu jàng lépp mën na koo tari ni Faatiha waaye bu xasee ba àgg ba dugg ci biir ba toog day gëlëm mënatu la xam fu muy dara du ko xam ñu mel noonu xam naa du ma ci sori. waaye ak ku ma doon ku nekk su fekkee da ngaa passé woon bac ñaari yoon ak ñett yoon ak sëriñ ba ma sa dem ak lu ma doon lijjantiwu ma loola BFEM ak yëpp a ci yem bis ba nga xam ne suba gi nga war a dem di ko defi bu ma la joxee li ma la jox nga reer ci boo xëyee ndékkee ko dem luñ la laaj dañ la koy tegal sa kanam amul benn fot boo xam ne da nga ko am. benn fot moo xam BFEM la moo xam bac la lépp jaar yoon ci kàttan suñu borom. doo dugg gëlëm te it boo àggee li nga xam lépp da nga ko mën a expliquer ba mu jeex tàgg. jarul nga ci xalaat jarul nga koy arrêté ci teel ci mañata fa sax xam naa yi amu fa du fa am waaye daal boo toogee lépp lu leen laaj da nga ko xam. da nga am sa bac ci normal. lépp lu leen laaj da nga ko trouvé. ak compo bu mën a doon nag looy compo lu ne laa la wax ne la boo ko defee benn yoon perte ñaari yoon perte ñett yoon perte. boo defee lii ma la wax nga def ko ci guddi gi nga def ci boo xëyee laal jekkale ci des dem lu mu mën a doon yaay jël première ba. da nga admis. Baye Cheikh nag nit bu muccee ci liggéey mucc ci cat. waaw mucc ci xeet yooyu nga xamante ne ay gàllankoor la. ak wàllu iñaan ak yu ñu demee. soxla na bayre. Baye Cheikh Tidiane xeetu bayre yi am yan la ak ban la ci Baye Cheikh Tidiane di liggéey ak ku jokkoo ak moom ci xeetu bayre fan la Baye Cheikh Tidiane di yóbbu ci bayre. bayre bi moom bala ma la koo defal tey bu fekkoon da ngaa ñëw dama bëgg bayre bala ma la defal bayre ba dama defal kaaraange ga ba pare waaye bayre bi boo ko defee di defoo kaaraange bi doog attanu ko kenn ci wàllu siiw sa tur ak ñu sopp la bëgg la moo xam mbër muy bëre la moo xam jigéen yuy bëgg bayre la moo xam commerçant bu bëgg bayre la moo xam ku mu mën a doon am da affaire bu bëgg bayre la moo xam ku mu mën a doon rek bayre moom boo ko xasee def moom jeex na kenn doot fu ñu tuddee ñun ñi boole ci sa tur. bu dee kiy jaay la nag. bu dee kiy jaay am na dëgg ñu naan am na mas naa ko defal benn waaye mu ne nee na gaa yi nii kenn mënu fee jaay te jeexaloo nañu ko bàyyi bu jeexalee ñu jaay barke alquran karim
waa ji bi ma ko joxee ndomba gi bàyyi rek mu ne waa ji moom moo toog dégg waaye ne ko joom kii kenn mënu fee jaay daal dañ bàyyi ba mu jeexal ñu door a jaay. te ndomba googu ba tey mi ngi fi. waaw ndomba mi ngi fi boo ko takkee loo jaay mu jar loo jaay mu jar kenn mënut a jaayandoo yow bayre njaay la waaw. mu ngi noonu kon li ñu dese ci waxtu taxu koo takku Baye Cheikh Tidiane Diop la ñu dalal tey ci émission bi noonu nga xam ne suñu kilifa yi noonu lañ leen ko waxee ci njëlbeen wax leen kan mooy Baye Cheikh Tidiane Diop dégg ngeen ko ma fàttali leen numéro téléphone am ak adresse am 77 mooy numéro bi 587 60 94 wala 76 327 67 17 route de Boune Mbeddu Fass mooy dëkkuwaayam Baye Cheikh damay ñëw nag ci xeetu jàngoro yi nga xam ne ñaare dafa dal ay nit waaye balaa ma ciy ñëw dama bëgg ñu tëjee tomb bi jigéen ñi bëgg jëkkër mu të ak góor ñi bëgg jabar mu të xamuñu lu leen di gàllankoor ñuy dund loolu. jigéen joxe da nga bëgg jëkkër mu të bu léegi sax dama caa joxe deel dama mag laa rek dama ñëweetuma ko waaye bépp jigéen boo xëy da nga bëgg jëkkër su ma la fuddanee bu ma la fuddanee juróom-ñaari fan laa la may nga dégg alxayri ñaar fukki fan ak benn bu jëkk dama daan joxe deel waaye bu ma la fuddanee balaa ruus moom nga dégg alxayri te it waxuma la jëkkër de da ngay tànn ka la neex xam nga jëkkër yomb na moom jëkkër yi faj meer ak jabar yi faj meer moom mu yomb na bu la neexee boo génnee léegi tey am jabar moo xam nag waxuma jabar yi faj meer waxuma jëkkër yi faj meer waaye da ngay tànn góor ga la neex gala manal say bokk manal sa ndey man laa yor say doom bu fekkee da nga doon say de tas defal la lépp yoral la jëkkër jooju laa soxla ma jëkkër rek alxëyri boo ko fuddanoo bala nga am juróom-ñaari fan tànn sa bu la neex laa ko tudde tey jii ku soxnaam fay mu bëgg mu dikkaat wala tey jii ñoo xam ne ñi ngi bëggante am ñu taxaw ni sëy bi du am wala jigéen ju gis góor gu ko bëgg mais bëgg na nag ko téyel noobal ko ba mu takk ko. waaw bu fekkee da ngaa bëgg jigéen nga xam ne moom jigéen ji yaa ko da nga ko bëgg te bëggoo kenn jël ko nga xam ne yow rek yaa ko bëggal sa bopp taamu ko boo nga xasee def jeex na kenn góor du ko denc junniy góor buñ ko bëggoon nit kenn du ko ci jël yow rek yaa koy jël. kenn mënu ko xelum nit ña ñooy génn ca ndaw sax ndaw sa itam xelam génn ca góor ña xelam nekk ci yow kooku ka yaa ko moom. bu fekkee jigéen la nag mu bëgg ko téyel góor gi. mu bëgg ko téyel góor gi kooku rek a jar a def ndax góor ñi sama classe gi moom dañuy torompe jigéen ñi ñooñu rek nag ñoo jar a not nag ñoom góor ñi ba nga xam ni jigéen góor ga du xool kenn téye ko ba du xool kenn ku dul moom. ci béjjinu xaru tabaski nga koy def. ci béjjinu xaru tabaski. xam nga tabaski moom boo ko defee ren déwén nga koy defati. dëgg la bu soobee yàlla bu génnee kër ga ren bu ko génnee ti déwén du génn dem fenn dikk rek du génn kër gu dem ci kenn yow rek waaw. kon mu ngi noonu mbokk yi dégg ngeen yéen ñiy dund loolu te it bëgg a jokkoo ak Baye Cheikh Tidiane Diop adresse bi route de Boune Mbeddu Fass Baye Cheikh damay dégg nit ñi jamono ji ay tawat joo xamante ni mag la daan dal ku dem ba dugg ci ay at yu bare léegi tawat ji day dal gone yu ndaw di dal ay xale di dal ay waxambaane kenn xamul lu koy joxe mu bari lool ku nekk jóg naan dama koy faj nag waaye nag faj bi gën a wóor mooy alquran ak xam-xam bu wér te alquran yàlla noonu na bàyyiwuma dara lépp a ngi ci biir kattan néew kattan ci biir néegu sëy Baye Cheikh ndax da nga koy faj. góor gu tële. góor gu tële. mooy góor gu tële. waaw wala góor nga xam tële ñaar la am ñoo xam ne dañoo mënatul dara am ñoo xam ne dañuy gaaw a daanu am ñoo xam ne seen ndox daa jeex am ñoo xam ne nii man nañu waaye la ñu man it deseetu dëgër. buñ la joxee garab gi boo ko jëlee garab gi. bu fekkee ne sa ndox dafa jeexoon da lay remplir ba nga ni kek su fekkente ni da ngay gaaw a daanu itam dootoo gaaw a daanu mën ngaa bàcc ba sa xol sedd gëy noo ko sentir rek noonu nga koy defee te nii ma la ko waxee noonu la amee. su fekkente ne da ngaa mënoon nag ba yàgg nga tële nga xam ne mënatoo kooku moom ci boppam it dañ koy faj. kooku ba nga xam ne da ngay delluwaat bu fekk da nga am ñeent fukki at wala nga am juróom fukki at wala nga am juróom-ñaar fukki at dañ lay traité ba nga delluwaat ci doole 18 ans. boo xam ne am ci fukki at ak juróom-ñett na muy amee kàttan. noonu la garab yi def noonu ngay amee waat kàttan. dëgër këng wow koŋ waaw. di ko tourné nu mu la neexee. waaw léegi Baye Cheikh jërëjëf waaye damay njëkkanteeg waxtu wi ndax mat na li ñu cërale woon ci waxtu daanaka àgg nañ ci cat li waaye mënul ñàkk ma tëjee ñaar yi nga xam ne muy ndoxum siti jamono ji bari na lool ak hémorroïde. ndoxum siti moom du ma ci sori da nga koy naan léegi pommade bi bu defoon ay picc bay xelim ndox di xasam nga diw ko ci guddi gi boo xëyee mu wér te nii ma la ko waxee noonu lay amee
nga continuer naan biteel yi bu fekkoonte dafa génn sa yaram bay def ay heure nii nga xam ne day naaj ba nga xam ne mënoo sangu jëlal pomade bi rek nga diw ko ci booy tëdd rek boo ko ci diw ba asama set mu ne karas wow koŋ nga naan biteel yi mu rey ko ci biir mu jeex tàkk hémorroïde moom da koy daggate moom itam hémorroïde ñaar la benn mu nekk koko nekk ci biir nekk ndox benn mu nekk ci booy dem duus muy génn ci gannaaw bu dee koko bi nekk sa biir boo ko naanee mu ruyal ko mu jeex tàkk bu dee bu génn la boo ko naanee mu daggate ko mu sotti ko comme baaru karité mu jeex tàkk kooku fajam yàggul une semaine mu nga dem sa yoon waaw moo xam hémorroïde la moo xam ndoxum siti la ndoxum siti la moom ci laa gën a gaaw sax hémorroïde bi moom kooku moom da ngay diw léegi mu wér léegi pomade bi diw léegi mu wér léegi nga naan bi teel yi ndoxum siti ni muy génnee ci nit yan mandarga nga xam tànk yi tànk di xasan su dëggu tànk yi di xasan wala tànk yi ruux tànk yu metti sa yaram di def ay picc ngay wokkutu ba noppi foo toll maanaam foo toll rek mu lay sawloo saw mu bari nga yaakaar ne suukar la wala jabet la te fekk sax ndoxum siti la moo leen sawloo saw mu bari bari nañuy saw yi saw yi gudd bari sax yaakaar ne suukar la ñu naan dañoo amee suukar rek fekk ndoxum siti moo leen ko def loolu dina néew loolu góor itam kartan dina ko boo ko xasee amit daanaka dootoo ayit ab sëy da lay néewal doole ndax sidi yi lay téye rein yi lay téye comme ni hémorroïde def rek lay ñoo bokk mel na maam waaw moo tax booy faj siti rek fajal hémorroïde kese Baye Cheikh bëgg naa yooyu laa waroon tëjee mais munul ñàkk am na koo xamante ni yóbbante woon na ma laaj ne ma boo jàkkaarloo Baye Cheikh Tidiane Diop laajal ma ko dafa nekk bitim réew am soxna su tubaab su mu nekkal bëgg ko ngir mën a gaaw am ay këyit wala am liggéey xëy na bëgg nag soxna su tubaab mais dama koy yaatal ba ci ñi nga xam ni tey jii ñi ngi nekk ak coros tubaab te bëgg am soxna su tubaab. waaw mbirum tubaab moom dafa am yoon su fekkee da nga bëgg a jëkkëru tubaab léegi nga am jëkkëru tubaab su fekkee da nga bëgg nag yow nga xam ne jabaru tubaab nga bëgg itam mbirum nasaraan dañ ci am yoon bu fekkee yow yaay góor gi yaa bëgg jabaru tubaab taamu ki nga bëgg kooku rek ngay wiise takk ko su fekkee da nga bëgg nag mu feeñu la rek dikkal la itam nga def ko moom fokk jigéen tubaab dana la feeñu nga takk ko mu nekk sa soxna su fekkee da ngaa nekk jigéen te soxla woo ci dara ku ñuul yow nit ko xonq rek nga soxla moo xam da ngaa bëgg a nekk ak moom mu lay financé xaalis nga balaage ba doyal bàyyi moo xam da ngaa bëgg mu takk la moom dinaa ko teg ci sa loxo moom ba nga xam ni moom daal sa xaaj lay doon foo ko awale rek mu aw fa du la weddi guddi du la wecci bëccëg te loo ko laaj mu jox la ko waaw loo ko laaj mu jox la ko Baye Cheikh agsi nañ ci cat fi nga xam ni fi lañ war a yëkkatee jataay bi war a dem nag incha allah ba beneen jataay ndax tomb yi mu yóbbante woon ci kàttanu suñ borom bari woon na lool pour ñu waxtaan ko waaye nag rajo waxtu la ma bëggoon nag looy tàggatoo mbokk yi dig leen ab daje nag beneen jataay si yeneen i tomb. waaw li may tàggatoo ñoom daal mooy xam naa sant gërëm xam ne lii nag wax dëgg yàlla ku dégg kàddu gi xam ne du suñu liggéey mënewuñu ko xëy na dañu ci dugal rek ndax jamono bi comme laaj na kenn ku ne yaa ngi nak sa roq di wax rek ma dugg ci waaye daal comme noonu sant ñëpp gërëm ñëpp sant Baye Samba Nguer ak Alaaji Maas Ndiaye sëñ Maas Ndiaye ak yow mi nga xam ne wax dëgg yàlla yow dafa tabaraka xale bu yaru nga xale bu baax nga yàlla dëgër la yokk sa liggéey yokk sa kartan léew nga fi nga bëgg àgg yàlla àggale fa ci jàmm ak salaam defal ñu jàmm defal jàmm réew mi defal sunu président jàmm defal ko ñëpp ak jàmm lii daal mooy tàggoo bi jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu kon agsi nañ ci cat fi ñuy yëkkatee jataay bi dig leen daje beneen yoon fàttali leen numéro téléphone yi laay def door a tëj 77 la 587 60 94 77 587 60 94 wala 76 327 67 17 Baye Cheikh Tidiane Diop lañ àndaloon ci biir jataay bi di kilifa di borom xam-xam toog ci ruqam demut fenn waaye nag dégg ngeen kilifa yi ci njëlbeen niñ ko présenté muy présentation bu am solo ku jokkoog moom da nga xam ki nga jokkool musoo jokkool ku mel noonu ku jëflanteeg moom di nga xam ne mos nga loo musta mos kon nag route de Boune mooy dëkkuwaayam mbeddu Faas ñi ngi leen di tàggoo foofu tàggoo bu du tàqalikoo di leen dig ab daje beneen jataay ñun ak yéen incha allah ak Baye Cheikh Tidiane ci yeneeni tomb jërë ngeen jëf ci déglu bi